soo bëggee ëmb nooy def bëri na jigéen ñu bëri ñoo xam ne dañuy poser la même question parce que am nañu jëkkër ñu ngi sëy jël nañ décision ñu ëmbal leen mais mënuñu ëmb lu waral loolu nag mooy soit ñu am feebar bu leen teree ëmb loolu gàllankoor la feebar jigéen ñi bëri nañ buñ ci am bu leen mën a teree ëmb tànk faj ñu ko mën nañ am gàllankoor ci ëmb bi beneen bi moom mooy sëyuñu ci jamonoy nawet jigéen bu ne dafa am nawetu boppam ñu ñëpp xam nañu ne nawet bu ci jiyee mu sax waaye jigéen bu ne dafa am nawetam boo xam ne su si jiyee dina am doom nga xam sa nawetu bopp nag foog nga xam sa nombre de jours de cycle boo xamee sa nombre de jours de cycle bu dee sa cycle dafa régulier da nga mën a xam yow ban période mooy sa période de fertilité maanaam ban période mooy sa nawet nga xam ne danga ci war a ji pour que nga